tane motax sotunu ndaw wax beet bu jafé firi nuru min an-nurin qad awda'tahu hikaman tafidu faydan ala al-akhlaq yallah nuru ler la mom yonent bi min an-nurin mu bayiko ci leru yalla ler gogo nak qad awda'tahu hikaman bagn ko ëmbé moy cheikhna ahmed tidiani motax cheikh nak tafidu faydan cheikh moy teub gañi ala al-akhlaq yallah kun nango ku bagn kenn moy teub moy cheikhna ahmed tidiani motax ñu cheikh tidiani wol mumiddu wa ghayruhu mustamiddu cheikh moy ki teubbe kudul cheikh dañ lay teub ak koma la do koma do cheikh moy teub moy ki teubbe kudul cheikh dañ lay teub motax ben arif billahi niko ya ahmed tidiani yonentume ko wax ya ahmed tidiani ana mansurul baraya wa anta ghawsul baraya yow cheikhna ahmed tidiani man samam di yonentume sallallahu alayhi wasallam may mansurul baraya may dimbali jami wa anta yow cheikhna ahmed tidiani anta ghawsul baraya jam bu bëgg ma dimbali ko ci yow la jafandu ku jafandu ko ci won do am sama dimbal yow cheikh ahmed tidiani cheikh mohammed limi li ngay wax ni ci cheikh waxuma la sax solo si mu am mais mutasawifuna yi ñom loolu lañu gëm loolu gëm ndax li moy deug ci ni def tasawuf mais am nañu xam ni tay ci walu ñu comme xamuñu tasawuf mom la akire waaw xam nga imam malik lam waxon ni kep ko xamni da nga soobu ci yalla te amo xam xamu fiqh waaw da ngay jaxase waaw wax la deug kep ko am xam xamu fiqh te am xam amo xam xamu tasawuf da nga don katchor tasawuf moy salal bakkan alquran